Dalifort jóge Grand Dakar ñu jóge fu ne dégg nga ñu ne ko Grand Médine Parcelles gis ngeen noonu yaayam moo téye téléphone bi mu di magu yaayam mu nekk nag lu déplorable loo xamante ne 1 an 3 mois def na ko fi nga xamante ne rek moom moo di Rebeuss bi muy dugg donc âgé de 19 ans donc mi ngi ci 21 ans mu nekk nag lu jéggi dayo loo xamante ne am na solo loo xamante ne tey askanu Sénégal ku ci nekk rek tey war nga ci mën a yéey ka yàbbi ñoom ñëpp ñu jóge fu nekk ba tey mu nekk lu am solo soxna si ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay Serigne Babacar maa ngi ci jàmm bu baax a baax. tey lan ngay wax ci mbir mi. du ko ñaawlu rek di ñaan yàlla xale bi fi mu nekk nii ñu génne ko fi parce que vraiment du këram xale bu yaru la xale bu baax xale bu am diine lii nii ñu ko waxal di jukkoom xale bi jàng rek la xam ak wàcc vraiment yaayam ay doomam Marème Fall doomam yi xale yëpp ay jàng maanaam xale yi ñun xamaluñu leen lenn loo xam ne lu bon la rakku yaayam mooy sama jabaru papa mu ngi ne man mii di wax ak yow soo gisee lu tax ma ñëw fii Marème Fall mii nga xam ne moom lañ jiñ doomam viol bi man sama doom ba mu amee 1 mois la commencé di dem Bargny di fa fanaan am na anniversaire am boo xam ne sax Bargny la ko defee sama doom bu ko gisee danaan kaan yaay bu mag kon xam nga ne kooku yàgg naa yar xale yi di yar bay yar doomi jàmbur man mii sama doom ki rakkam mooy maamam mais moom daf koo def comme maamam Ngoy Fall bu ko gisee danaan kaan yaay bu mag tey jii kooku dafa yor ay doomam Maman Fall mii nga xam ne doomam lañ jiñ ne moo ko violé ay doomam yooyu man ba ma leen di fekk Bargny Marème Fall di doo koy tuxu Bargny ay xale yu ndaw lañ bi ma ñëwee laajte leen an seen yaay dañ na ma seen yaay dafa voyagé moom moo leen yar muy Fadj Diagne di Khadija yàgg naa leen fekk Bargny loolu ay xale yu ndaw lañ mooy ñaari xale yi def vidéo yi yàgg naa leen fekk foofu kon kooku dafa yar ay doomam te ay doomi rakkam yaa ngi dégg man mii sama doom Ngoy Fall noonu la xàmmeewee xale bi parce que ba mu nekkee xale laa la wax dama koy bàyyi man mii moo sama doomu baay yi di leen jox sama doom ñuy dem Bargny dafa def 1 semaine te musuma ëqët musuma sama xel musul ñaaw musuma xalaat dara kon maanaam bu baaxul woon ñoom xale yi wala seen yaay baax man du ma nangu di fa bàyyi seen doom looloo tax tey jii ñun ñii ñu taxaw ñun ñëpp yeewu fajar ñëw taxaw pour soutenir xale bi te le 4 mars bu soobee yàlla ni ñu ko defee tey noonu lañ koy defee waat ku baax la vraiment. def na 1 an 3 mois si kaso bi. ba léegi lu tax teeloo leen communiquer aussi. xam nga mbir mi xam nga yoon moom dafa sew te yoon mënoo tëb rek ñëw ne xaama dem tribunal il faut ngay dugg di génn mais Sénégal gii ñëpp xam nañ ne xale bi deful loolu Bargny ga mu dëkk xale bi jàng lañ ko xamee ay mbokkam jàng lañ ko xamee man mii di wax ak yow jàng laa ko xamee vraiment man xamaluma xale bi dara lu bon Marème Fall doomam yi mu jur xale yi ñoom ñëpp ay jàngkat lañ am na ba am koo xam ne day jàngale kon xale yu jub rek lañ leen xamal. léegi xale yi def vidéo yi ñoom lan moo tax gisuñu leen ba léegi. man de looloo ma jaaxal ndax ñun ñii ñëw nañ pour xool waaye fekkuñu fi kenn waaw. est-ce que nekkul dañ leen fa taxal wala nu mu fa demee. kenn ki de papam Louga la dëkk kenn ki moom fii xëj na looloo tax ñu yóbbu ko mu ñibbi xam nga lu dëgg du yàgg te yàlla mun naa àtte lépp barki Serigne Babacar même bu nekkoon ba Europe kii nekk ba Canada yàlla mën naa def ñoom ñëpp ñëwaat waaw kay. dafa bëgg xale yi am kayit pour xale yi rejoindre ko France moo tax mu jiiñ ëmm viol. maman waaw loolu de dégg nañ ko ñun dégg nañ ne xale yi ñoom ñoo ko wax ci vidéo yi xale yi ci boppam ñoo ne seen yaay moo leen wax loo viol bi pour ñu yóbbu leen Europe mais yow ñi nga xam ne ñoom lañ violé ñoom ñoo taxaw setal der loolu koy jarat jeex na loolu leer na naa ñu tey jii su nekkoon man lañ juñ viol ma ñëw taxaw ne dañ maa violé insister dañ naan li ma wax rek moo am mais xale yi nga xam ne ñoom lañ violé ñoom ñoo def ay vidéo nag carrément kenn laalu leen seen yaay moo leen bëggal kayit waa loolu leerul loolu kay leer na nañ loolu kay moom leer nañ waaw. waaw en tout cas am na solo dégg ngeen réaction yi famille bi donc ñoom ñëpp ku ci nekk rek mi ngi siy yéege ci ay kàddu mu nekk lu am solo soxna si ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay soxna si Mboose Tall. Mboose alors ngeen bokk ba tey ak ëmb. lan ngeen di wax. ñun de li ñuy wax mooy man de personnellement man xale bi wax Fadj Diagne ànd naa ak moom man ak moom rek ak yàlla ñuy dox ma ne ko Fadj Diagne xale bi def vidéo bi ku ñuul ki ma ne ko Fadj Diagne damaa bëgg rek nga wax ma man ak yow kenn fekkew li ñuy wax suñu diggante lay yam kenn du ko yëg wax ma affaire dina la demee ndax ëmma dalaa def dara mu ne ma ëmma defuma dara musuma laal lii yëpp sama yaay la moo nañu nañ def wañ wax loolu mu ne ma bañ waxee ne ëmma daf ñoo violé affaire yooyu mu ne wax leen loolu rek dama koy wax pour lijjanti leen ay kayit mu ne waaye ba coow li amee moom dafa jooy ne yaayam dafay arrêté dootul wax de parce que liñ defa ma nee na yaaji ne ko soo waxee leneen lu bokk ak la nga waxoon yow la ñuy tëj boobaa ëmma day génn mais yow la ñuy tëj mu tiit
moo tax mënatul woon wax leneen mooy waata na ma ci yàlla ne ëmma def ko dara mu ne ma ëmma musuma laal li yëpp sama yaay moo ko def ne ñu dama lay utal ay kayit pour ñu dem waaye yàlla du ànd. waxee loolu loo xam ne naa ko sa yaay ku bon la parce que yow ëmma man ko yow ñaataat yaa ngi kër Marème Fall man ko Marème Fall daa ma sa lekk daa ma sa jox ay doomam ñu lekk bàyyi la mu ne ma déedéet ma ne ko dalaa ma sa doon ay doom mu ne ma foofu kay musu ñoo def dara ma ne ko kon léegi ndax sa yaay di bëgg a def yooyu yéen nga saa mu ne ma ne xaw ma sama yaay moom xale bi billaay wallaay taala yàlla bu ma fanaan moo ne ma sama yaay dafa bon parce que moom xale bi mu ne ma sama yaay dafa bon parce que moo ñu bëgg a jaxase ak suñu mbokk yi ba pare dem bàyyi ñu parce que boobu moom dem na bàyyi xale yi boobu dem na France bàyyi xale bi ak mère boobu noonu Aram Fall kooku di ko di torturer xale yi normal parce que seen yaay nekk fi bàyyi na loo xale bi di ko mu ne def lu ko neex ba mu jugee foofu dawee foofu ñëw kër aji penda mii bokk ak seen yaay ndey ak baay mënoon na koo génnee ne ko doo fi toogaat sama kër parce que sa yaay mënul jiñ suñu benn doom mag viol ba pare yow nga bëgg a dawaat ñoo fi ba ñëw dañ ko téyewaat ci la defee vidéo yooyu ci lañ ko yóbbuwaatee hôpital gëmuñu sax ay waxam yóbbuwaat ko hôpital yóbbuwaat nañ ko hôpital gynéco yi defalaat ko ay anal ñu xoolaat ko ñu xam ne kii dara jugu ci moom kenn laalu ko elle est vierge kenn laalu ko kenn gisu ko ba ko ba yaayam ñëwaatee nii la ànd ak moom dem kenn gisu ko kenn xamul mu ngi yaay ji daal kër mare kër waa ndaw soosu lañ wax lañ dem keneen ko ndaw ko xees ki moom mi ngi kër yaayam moom mi ngi Louga kër papaam moom mi ngi ci ay papaam kër Louga keneen ki mi ngi fi mi ngi woon Sénégal fan yi passé mi ngi woon Sénégal xamuñu ndax delluwaat na wala delluwaatu mais mi ngi woon Sénégal waaye moom nu mu mënti amee Marème Fall jiwu ko lii ndax boo nekkee sa mag nga am ay doom nga am ñaari doom bokkuñu papa bokkuñu dara sonalu la laaju la an seen papa waxu la newee doom boo indi mu téel la te yor ay doom te dëkk bi njaboot dafa métti ñëpp xam nañ dëkk bi wér mu téel la boole ak doom te Marème Fall këram amul doomam bu amul bak amul doom bu amul bak xale yëpp da leen xirtal ci jàng ñaari doom yi jigéen ñëpp jàng nañ bay jàngale ëmma ba mu waree def bak lañ ko jàpp raxam ba topp ci moom am na bak école lañ ko fekk jàpp ko raxam ba topp ci moom am na bak mi ngi woon fii am na bak ko topp ci moom heure bi moo doon a fekk moom ma am bak bi rek te ëmma yàgg na ko mama moom ëmma yàgg naa daw di ko jëlali ay garab fu mu ko yónni yàgg na ko woo fu mu ko yónni mu daw defal ko kon jiwu ko lii mais tey ji yàlla du si daan parce que yow mënoo bëgg a toroxal doomu jàmbur pour sa doom avancé li xëy na peut-être dafa bëggoon lijjantil ay doom ay kayit ñu dem ba tax na mu bëgg a toroxal doomu jàmbur mais yàlla du seetaan lool ñun daal ñi ngi ñaan yàlla rek yàlla may ak képp ku ci mën a taxaw justice ñëw taxaw ñun bëgguñu lu dul rek ñu taxaw juge ñu taxaw mu leer ñu génne ay preuve yu leer ñu bàyyi ko ndax xam nañ ne buñ taxawee rek lépp rek mu leer ay preuve ëmma dina génn parce que amul dara luñ ko toppee wuñ ko dara bala kat incha allah merci. gis ngeen famille bi réaction yi ñoom ñëpp yëkkati nañ ay kàddu ci li ni mel rawatina situation bi nga xamante ne rek ay ca ñëw leen kaay leen sandi si kàddu ñëw leen mu nekk lu am solo loo xamante ne dégg nga ne justice pour Amadou Mbaye mu nekk loo xamante ne alors tey ji ku ci nekk rek ci ñoom am nga loo xamante ne rek yaa ngi koy wax ci li ni mel fi nga xamante ne mooy tribunal bu Dakar 4 mars 2025 incha allah à travers Xibaar TV HD dinañ dikkaat ànd ak la famille de Amadou Mbaye pour que justice soit faite ci li nga xamante ne moo di injustice bi nga xamante ne coowal famille daal dinay andi bile cooy gis ngeen ki yor téléphone bi mooy sa tante yaayam mag la mënul ñëw moo tax tantam nag teewal ko famille cousin cousine ñoom ñëpp ba ci papam ñoom ñëpp ñëw fi nga xamante ne mooy tribunal uniquement rek fas yéene taxawu ki nga xamante ne moo di seen doom ki nga xamante ne rek bac la waroon def ñu fekk ko école jël ko mu nekk loo xamante ne lu déplorable boo xamante ne rendez-vous le 4 incha allah ngeen àndi ci Xibaar TV HD